walillahi ñeel na yàlla maa fi samaawaati li nekk ci asamaan wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf wa turja'u def na delloo ilallahi jëm ci yàlla wa turja'u def na delloo al umuru mbir yëpp ilallahi jëmale ko ci yàlla yàlla ne kuntum nekk ngeen yéen xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayra ummatin gën ci xeet bi nga xam ne uxrijat génn la li naasi ñeel ne ñi waaye pour xeetu sayyidina muhammad gën dafa am charte ba mooy lan ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billahi dégg yooyu mooy charte yi kon il faut ngeen di digale lu baax di tere lu ban sa gëm yàlla kon nag ta'muruna ndax dafa bokk ci charte yi da'wa ilallah la taqaafu fillahi lawmata la'imin waaw doo si ragal yeddu aji yedd ji dégg waaw kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi mu ne ci charte ta'muruna ngeen di digale bil ma'rufi lu baax wa tanhawna ngeen di tere hanil munkari si lu bon wa tu'minuna ngeen gëm billahi si yàlla walaw amana su gëmoon ahlul kitaab bu ñu gëmoon yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la kaana dana nekk xayran lahum gëm mooy gën ci ñoom ndax minhum am na ci ñoom al mu'minuna ñu gëm waaw ku mel ni abdullah ibnu salaam yahud la woon te gëmoon na diina l'islam gëmoon na yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye wa aktharuhum li ëpp si ñoom nag alfasiqun mooy ñu gën a topp buur ne lan yadurrukum duñ leen lor ila azan lu dul ay lor dégg nga yu ndaw yàlla ne su ngeen gëmee yàlla yéefiri di leen fitnaal fitna bu ndaw la wa in yuqaatilukum bu ñu xeex ak yéen yuwallukum dañ leen wan al adbaara ginnaaw rek mu ne ab yéeféer bu xeex ak yow tam day wane ginnaaw rek waaw mooy naafiq ya lañ waxoon sa suratul hasri wax yahud yi ne leen da nga su ngeen génnee di xeexi ñu ànd ak yéen danañ leen dimbale yàlla ne déedéet la in uxriju laa yaxrujuuna maahum wala in qutilu laa yansurunahum wala in nadaruhum la yuwalluna al adbaara summa laa yunsaruun mu ne kii ñëw di mu ne duñ la dimbale te buñ la doon dimbale bu méttee ñu daw mu ne kon kay dimbale wuñ la ndax koo xam ne bu ñëwee bu méttee mu daw kay kooku du la dimbale waaw dégg waaw wala du xasri la Muhammad voilà dégg mu ne wa in yuqaatilukum bu ñu xeexoon ak yéen yawallukum danañ leen wal al adbaara ginnaaw yi yu wallukum danañ leen war al adbaara ginnaaw kuy xeex nag ba wane ginnaaw mooy daw nga na xeex moom jàkkaaree la kon nag su boobaa summa laa yunsarun defuñ leen dimbale mu ne duribat sa def na alayhim si ñoom azillatu ak toroxte ayna ma suqiifu fu ngeen leen fekk rek toroxal leen illa bi hablin lu dul si buum minallahi si yàlla wa hablin ak buum minannaasi si nit ñi xam nga loolu mooy lan hablin minallah mooy kii ab yahud la waaye dugg na si l'islam kon nag nee na bul ko rey hablin minannaas nag mooy dafa am koo xam ne da ngaa kóllërante ak moom ne du ma xeex ak yow kii nag yaa ngi bëggoon a xeex ak moom mu daw làqatu si kii kon nag bu boobaa bul ko kiyati beneen bi mooy su fekkee dafa ñëw làqatu si fii aw tam bu ko rey moo tax l'islam da nga ko jàng si kanam yàlla di la ko wax ne ki nga xam ne nii dégg nga sa sourate Tawba yaakaar naa la koy waxee wa in ahadun min al musrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasmaha kalamallah summa ablighu ma'mana mu ne ab yéeféer sax bu dawee làqut si yow nee na su boobaa bul ko rey waaye fexeel nag ba waar ko ba balaa fi jógee mu yóbbaale kàddu yi yàlla su paree nag summa ablighu ma'manahu nga fexe ba dimbale ko ba mu yegg fa mu jëm dégg kon muy noonu illa bi hablin minallahi wa hablin minannaasi mu ne nag wa baa u dellu nañ bi xadabin si mer minallahi bu jógee si yàlla wa duribat saddeef na alayhim si ñoom almaskanatu ak ñàkk dalika li waral lool bi annahum ndax ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayatillahi aaya yàlla yi wa yaqtuluuna ñu daan rey al anbiya yenente yi bi xayri xaqin teguñ ko si benn dëgg mu ne dalika lool nag bi ma xasaw si sababu mooy gi ñu moy moo taxoon ñuy rey yenente yi dégg wakaanu ñu nekkoon yaxtaduuna di jalkati mu ne lay su nekkuñ ñoom conducteurs yi sawaan bi yemoo mu ne conducteurs yi nag buñ ko waxee du ñëpp ndax ñëpp yemoowuñ am na si ñoom ñu xaw a maandu waaw sawaan ñoom ñëpp yemuñ dégg lay su sawaan
ndax min ahlil kitaabi am na si ko ñu téer yi ummatun mbooloo moo xam ne qaa'imatun ñu taxaw lañ dégg nga yatluuna di jàng ayatillahi aaya yàlla yi mu ne am na si ñoo xam ne ñoom dañuy jàng aaya yàlla yi mooy gëm nañ yàlla ana al-layli sa digg guddi ga wahum ñoom yasjuduuna ñuy sujjoon mooy ñi yàlla waxoon sa suratu Maa'ida nga xam ne nu mu ko waxee woon ba muy wax la tajidanna ashadda naasi hadawa ba sa kanam mu ne am na si ñoo xam ne ñoom bu ñu jàngee alquran dégg nga seen bët yaa nga commencé di sotti rongi waaw tafiidu a'yunuhum min ad-dami hasanan mimma arafu dégg nga waaw seen rongi ya di sotteeku ndax gëm gi ñuy gëm yàlla léegi nag fa asaabahumullahu bima qaalu jannatin xolal toog gi ñu toog di xelaat ci alquran di jàng gëm yàlla ba pare ragal koo feeñal ci loola rek la leen yàlla jël dugal leen aljana fa asaabahumullahu bima qaalu jannatin waaw xool ma aaya bi lu mu wax maam dégg kon mu ngi noonu kon na am na si ñoo ummatun qaa'imatun yatluuna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjuduuna ñi ngay sujjoot yatluuna ay dégg nga yu'minuuna dañuy gëm billahi yàlla wal yawmil axiri wa ya'muruuna ñuy digale bil ma'rufi si lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkar mooy ñu doon wax naan wa ma lana allaa nu'mina wa ma jaana gis nga ñu ngay toog di ñaan yàlla mu doo boole leen si nit ñu baax ñi te fekk ñoom ay nasaraan lañ gis nga wax jooju ñu wax rek fa asabahumullahu bima qaalu jannatin yàlla fayee leen ko aljanna waaw kon nu mu ngi noonu léeg-léeg nga gis koo xam ne gëm na yàlla waaye famille ba mu bokk ragal na koo fésal ñu rey ko te gëm googu nag yàlla jël ko xéewalal ko ci moo tax mu ne am na si ñoom ummatun qaa'imatun yatluuna ayatillahi ana al-layli sa digga guddi ga wahum ñoom yasjuduna ñuy sujjoot yu'minuuna ñi ngay gëm billahi yàlla wal yawmil axiri wa ya'muruuna ñi ngay digale bil ma'rufi lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkar wa yusaari'uuna ñuy njëkkalante fil xayraati lu baax yi ulaa'ika ñooñu ñoom de min as-saalihiina yàlla dana leen boole suñu baax yi yàlla ne wa maa tafaalu lu ngeen def min xayrin si lu baax falan yukfaru yàlla du ko weddi dégg nga wallahu yàlla alimun aji xam la bil muttaqina si ñi ragal yàlla inna alladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ lan tuxniya du jëriñ anum si ñoom amwaaluhum seen alal yi wala awlaaduhum du caaginu seen doom yi minallahi si yàlla sayaan dara wulaay ko ñooñu ashaabu naari ñooy waa safara hum ñoom xaaliduna way sax lañ dakk fiha sa safara mu ne masalu ma misaalu li nga xam ne yunfiquuna danañu ko dépassé fi hadihi dunya si adduna bi ka masali riixin mu ngi mel ni misaalu ngelaw dégg nga waxoon naa la si ginnaaw ne la foo gisee riixun rek xamal ni mbugal la boo gisee riyaaxun xéwal la li ëpp si alquran dégg moo tax mu ne ka masali riixin comme misaalu ngelaw fiiha nekk na sa ngelaw la sirrun calluweer asaabat jot na xar sa qawmin toolu nit bi nga xam ne zalamu tooñ nañ anfusahum seen bopp fa ahlakathum mu yàq tool ba yépp mu ne bu boobaa nag wa ma zalamuhum tooñut leen allahu yàlla walakin waaye yazlimuna ñoom ñoo tooñ anfusahum seen bopp yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla naa ngi la ko doon wax démb wala barki démb laa tattaqisu bu leen jàppee bitaanatan xaritu xol min dunikum ñu bokkut ak yéen mu ne boo demee bay tànn ay xarit dëgg tànn ko si jullit yi ndax léegi nga mu ne yéeféer yi laa ya'luunakum dégg nga duñ leen wóolu xabaalan dégg nga ak xaritoo maanaam duñ leen dencal li nga xam ne moom mooy ak xaritoo waddoo ñoom ngéeju nañ maa xanittum ak neexoon ngeen sonn ba wéeru ji si ñoom wala nga ne laa ya'luunakum duñ leen wàññi kay xabaalan si benn cër mooy duñ leen wàññil dara laa yanqusuunakum xabaalan ak perte waddu ngéeju nañ maa xanittum ak neexoon ngeen sonn mu ne kada badati feeñ na albaxda u mbañeel mu ne ñoom yàgg nañoo feeñal mbañeel min afwaahihim seen gémmiñ waaye nag mbañeel guñ mën a feeñal ci seen gémmiñ la xol ba nëbb ko moo ko ëpp wama tux fii la nëbb na ko suduruhum seen dëndee akbaru moo gën a man xada bayyana leeralal nañ lakum ñeleen al ayati aaya yi in kuntum nem nekk ngeen tànqiluna di am xel in kuntum tànqiluna
ha yëgal ne antum yéen ulaa yéen gaa ñii laa wax tuhibbunahum yéen a ngi bëgg yahudi wala nasaraan yi waaye ñoom wala yuhibbunakum bëgguñ leen de wa tu'minuuna yéen gëm ngeen bil kitaabi si téere yi kullihi yëpp waaye ñoom gëmuñ seen téere wa iza laqukum bu ñu tasee yéen qaalu ñi ngay wax naan amanna gëm ne wa iza xalaw bu ñu féexee addu ñi ngay matt aleykum seen al anamila baaram yi lii la ñuy def matt seen baaram rek wiccax ni kii dafa yaakaar ne gëm naa ko waaye gëmuma ko yàlla nag moo xam mu ne qul waxal ne muutu dee leen bi xaysikum si seen ak mer waaw inna laaha naka yàlla alimun aji xam la bi zaati suduri li nekk fi dënn yi in tamsaskum mu ne gis nga yéeféer yi nee na su fekkee da ngaa am naqar dañuy kontaan donte waxuñ la ko waaye nag soo amee bànneex ñu mer in tamsaskum bu leen laalee xasanatun yiw tasuhum mu naqadi leen wa in tusibkum bu leen laalee nag sayyi'atun lu ñaaw yafraxu ñuy kontaan dégg nga ñuy kontaan biha si loolu dégg yafraxu biha yàlla wa in tasbiru su ngeen muñee wa tattaqu ngeen ragal yàlla laa yadurrukum du leen lor kayduhum seen ak pexe shay'an dara inna allaha naka yàlla muhiitun aji peeg la bima ya'maluna si li ñuy def wa iz xadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'idan lil qital mu ñëw nar a nettali nag benn nabza tarixiya tuuti la nar a nettali fii xare badar dégg nga xare badar dañ ciy tënk tuuti rek ci li nga xam ne moo ko waraloon xam nga yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon fi nga xam ne mooy makkatal mukarram bi mu nekkee makka ñi génnee ko fa bañ ko fa génnee nag mu dem madinatul munawwara moom ak ay sahabaam bàyyi fa seeni alal bàyyi fa seeni kër bàyyi fa seen lépp yóbbaale lañ mën a yóbbaale rek la sa des ñu bakko fa léegi nag ba ñu demee ba am fa benn at ba sa ñaareelu at ba sa weeru koor wa sa fukki fan ya ak juróom-ñaar fa la xare badar amee woon léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne ñu ngi madinatul munawwara benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di doxantu rek ba jege benn teen bu ñuy wax badar ndax badar teen la bu fa ab place la boo xam ne amoon na teen yonent bi mu demee ba jege ba rek mu dégg jigéen ñuy waxtaan kenn ki di wax morom ka ne ko lebal ma rek bu fi waa Quraysh jaaree suba ma fay la ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne nag waa Quraysh danañ fi jaar ñu ne nag léegi kon buñ xëyee suba dañuy ñëw karsi leen moo tax si ngay gis nga jullit yi ba ñuy dem bëri wuñu woon ñetti téeméer lañu woon dañuy ñëw karsi leen seen njëgg mi ndax ñoom dañ daa def jëgg boo xam ne benn bi Saam la ñuy dem benn bi Yemen moom la yàlla wax li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf amoon nañ rihla boo xam ne si jamonoy sedd la ak jamonoy tàng léegi bi ñu jaaree foofu nag sa suba sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu déggee lool mu dem nag sa ëllëg sa Abu Sufyaan jaar fa Abu Sufyaan bi mu fa jaaree nag moom bi mu ñëwee dafa laajte ne waa Medina déggu leen seen xibaar ñu ne ko ah waa Medina de gisuñu leen fii démb daal am na ñu fi jaaroon taxaw ba ci kanam ñu demaat waxuñoo kenn mu dem taxaw bi mu ñëwee gis fi gërëm yi taxawoon puub yañ fa def rek mu xool ko rek xam ne lii waa Medina la ñoo mu ne haasa xalaa'ifu ahlil Madina lii de waa Medina la ndax ñoom ñoo bëri tàndarma ba seen gërëm yi sax di lekk tàndarma moom moo tax mu teggi yoon jaar yi beneen yoon pour bañ ñi gis ko waaye nag dafa yónni benn waay bu ñuy wax Dom ibnu Umar al-Ghifari yi moom la yónni ne ko dawal nga dem wax maa Màkka ne leen Muhammad mu ngi ñëw nar a kar suñ njëgg mi te suñu jàppee ba nangu ko da ngeen xiif ba du ngeen amati lu ngeen lekk Dom moom itam daw dem ba mu demee mu ngay xot ci yéreem di dagg yaramam dem ba yegg bi mu yeggee nag wax ko bi mu ko waxee nag waa Abu Jahlin jóg ànd ak ñemi ànd ak muy junney nit ak seen i jéebee rek seen i jaamee ñi leen di tëggal ñi ne ñëw dañuy ñëw dal si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex ak ñoom bi ñuy ñëwee far fekk Abu Sufyan changé na yoon jaari beneen yoon Abu Lahab dégg nga Abu Jahlin kay bi mu yëgee ne
njëgg ma raw na moom mu ne nag moom boo xasee sol yéen di xeex yi dootul wàññeeku moom day dem rek ndekete yow booba moom day am fa la nekk mu dem ñu ànd ak ñoom ba ñëw te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi ñu àndaloon sa Badar bi ñu demee nag ba yegg Badar ñu jàkkaarle ak ñoom xeex ak ñoom te booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñamu ànd ak ñu ngi toll ci ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñenn ñi ñetti téeméer ak fukk ak ñeent saxa yéeféer yi ñu ngi tolloon junney nit ñi ñëw taseeg ñoom xeex ak ñoom ba ñu xeex ak ñoom saxaaba yi rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukki nit qutila minhum sab'un wa usira minhum sab'un jàpp nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk rey ci ñoom juróom-ñaar fukk yéeféer yi rey ci julli di fukki nit ak ñeent xare bi jeex julli di gañe mànga fa mànga mu bari ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ñu jël leen yóbbu leen xare boobu nag métti woon na métti koo xam ne jullit yi jaaxle woon nañ ak seen néewaay kenn xamul nan nga war a def waaye yàlla dimbale leen ci ay malaaka yi ñëw di xeex ak ñoom boo demee sax surtout Anfal dana fa gën a leer ba malaaka yi ñëwee yàlla naan fadribu minhu fawqal axnaaq wadribu minhum kulla banaan naan leen dóor leen ci doq yi waaye na ngeen di dóor ci baaraam yi loolu surtout Anfal incha allah bu ñu fa yeggee fa la genn wàll xissa ba di ñëwaatee mooy fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla di ko wax ne ko tuuti woon ngeen yàlla dimbale leen ragaloon ngeen yàlla indi ak kóolute indil leen gëmmentu ngeen commencé di nelaw ngeen mar yàlla taw ndox mi ñëw kenn ku nekk la nga amoon la nga soxla woon ci ndox nga mujj ko am lii ak tënk la rek bu ñu yeggee surtout Anfal incha allah gën ko yaatal mu ne wa iz gadawta fàttalikul ba nga xëyee min ahlika sa njaboot tu bob yu ngay wàccee al muminina jullit yi maqaida ay wàccuwaay lil qitaal ñeel xeex wallahu yàlla samihun aji dégg la dégg alimun aji xam la mu ne is hammat ba mu yittewoo taifatun kuréel minkum si yéen an tafshala ngeen échec wallahu yàlla waliyuhuma mooy méngoog ñoom wa alallahi si yàlla fala yatawakkal na si wéeru almuminuuna ñi gëm wala qad nasarakumullahu yàlla dimbale na leen bi badarin si xare badar wa antum te yéen azillatun ngeen nekkoon ñu néew doole kon nag fattaqullaha ragal leen yàlla laallakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant yàlla mu ne istaqulu fàttalikul ba ngay wax yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam lil muminina julit yi naan leen waaw alan yakfiyakum ndax doyut leen an yumiddakum mu tëbb leen rabbukum seen borom bi salasati alafin si ñetti junne minal malaikati si malaika yoo xam ne munzalina dañuy wàcc pour dimbale leen mu ne balaa aha kay in tasbiru su ngeen muñee wa tattaqu ngeen ragal yàlla wa yatukum dana leen dëkkee min fawrikum nu mu gaawee haada lii yumditkum tëbb na leen rabbukum seen borom bi xamsati alafin si juróomi junne minal malaikati si malaaka yi musawwimina yu ñu mandargal mu ne nag yàlla ne defuma ko nag pour malaaka yi ray gaa yëpp déedéet dama bëgg ñu di leen siital rek wa ma ja'alahu llahu yàlla defut ko illa bushra lu dul bégal lawum ñeleen wali tanma inna ngir na dal qulubakum seen xol yi bii sa loola te li ma leen di xamal mooy waman nasru den ndimbal illa min indillahi lu dul mu jógee si yàlla alxakim yàlla mi aji xarala mu ne li yaqataa ngir na dagg tarafan aw pet min alladina si ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ngir ñu wàññi si ñenn aw yakbidahum wala ñu këpp leen mooy ñi jax mabbu leen fayen xalibu ñu wëlbatiku xaaibina di way pett yàlla ne ko laysa laka del ñeel la yow yenent bi minal amri shay'un xam nga lan moo tax aay bi wàcc lii bi nga xamee ne xare Uhud ñëw na yenent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo gañi jullit yi ndax booba xare Uhud bi muy am xam nga moom revanche la woon xare Uhud mu ngi am ci atum ñetteel ci gàddaay yenent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu xamee ne gañe nañ waa Makka ci xare Badar bi ñu ñibbisee Hind
jabaru Abu Sufyan dañoo rey baayam rey magam dégg nga dañoo rey baayam rey baay tëxam rey magam mu mer lool jàkkale Abu Sufyan xas ko xas bu rek léegi nag si lañ commencé di waajal xare Uhud mu jëm déwén ci la jël wax si di ko jàngal di ko entraîner ba nga xam ne ni moom bu demee du visé kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam pourul kii Hamza pour rey ko ndax Hamza moo reyoon baay taxam boobu ak baayam dégg nga léegi nag ñu di ko waajal ba at mi mat ba ñëwee di xeex ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu yegsee Uhud dafa wax saxaaba yi ne leen dafa jël fukki nit ñooy rumaat yi ñu leen yéeg leen ci kaw montagne bi te bu leen wàcc suñ gañee bu leen wàcc te waxuma leen ko bu alal ji amee bu leen wàcc waaye gars yi bi ñu demee ba nga xamee ni nii commencé nañ xeex bi métti lool ñu dem ba nga xam ne jullit yi commencé nañ a gañe yéeféer yi daw nga xam ne Xaalid ibnu Walid moo leen jiite woon te xoolal Xaalid ibnu Walid moo tax da daan wax mu ne man xeex naa si diina bi may nekk yéeféer rey naa si jullit yi ñu bëri bi ma neexee jullit rey naa si yéeféer yi ñu bëri tey xoolal maa ngi nii tëdd sama lal di dee mu ne tàppet daal ku tàppet da ngaa yeb yàlla ndax man tey li ma xeex nekk yéeféer xeex ba sonn rey jullit yu bëri nekk jullit rey yéeféer yu bëri waaye tey maa ngi nii kenn musul maa rey ci xare maa ngi nii di dee sama lal di médd Xaalid ibnu Walid ku mënoon a xeex la bi mu demee nag ba nga xam ne nii gars yi daw nañ jullit yi seen alal ñi daw jëm sa alal ja si la Xaalid ibnu Walid yu tourné riir yi moom ak ñum àndaloon ñu dem yéeg ci kaw montagne bi léegi tiim jullit yi di leen rey si lañ gañewaat jullit yi ba ñu itam reyaatoon nañ ci man ñoom lu mat juróom-ñaar fukk xare Uhud ñoo leen gañe woon ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax foofu jot nañu tuur deretam foofa la seytaane commencé woon daw na commencé di siiwal booba moom xare boobu jullit yi ñu ngi tolloon si junne yéeféer yi tolloon si ñetti junne ci la seytaane commencé daw nag naan di siiwal naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna si la yàlla wàccee woon aaya ba muy wax ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutilan jeex na aw qutilan xalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirina dégg léegi nag bi nga xamee ne xare boobu nag sonal nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy wax naan yonent bi dee nag ci la Iblis commencé siiwal ne yonent bi dee nag ñenn ñi commencé di daw di wuti fu ñuy wéeru ci yéeféer yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne waaw kayfa yuflihu qawman faalu hadha bi nabiyihim mu ne waaw ñoo xam ne dañoo ñëw jël seen yonent def ko nii fitnaal ko sonal ko ñoom nan la ñuy def ba texe ñii de duñu texe yàlla nag ne ko mbiru texe moom sa yoon newu si loolu la yàlla di ko wax ne ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'azibuhum mbiru jéggal ak yooyu yow sa yoon newu si yàlla mooy seet ñi ko neex mu jéggal leen ñi ko neex du leen jéggal loolu la koy wax naan ko dégg mooy kayfa yuflihu qawmun dégg nga ghadibu wajha nabiyihim bi dammi mu ngi noonu sax si saraat yàlla ne ko laysa laka ñeelul la minal amri ci mbir mi shay'un dara aw yatuuba ba mu baxal alayhim si ñoom bu ñu duggee lislaam aw yu'azibahum wala mu mbugal leen fa innahum nak ñoom zalimuna ñooy tooñ walillahi ñeel ni yàlla maa fi samawaati li nekk si asamaan wa maa fi l ardi ak li nekk si suuf yaxfiru yàlla mooy jéggal li man yashaawu ku ko neex yàlla ñuy jéggal wa yu'azibu mooy mbugal man yashaawu ku ko neex wallahu yàlla ghafurun aji baxale la rahimun aji yërëme yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa taakulu bu leen lekk riba adaafan mu nekk lu ñu fulandi lu ñu multiplier mu daafatan ak fulandi wattaqullaha ragal leen yàlla laallakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe wattaqu ragal leen annaara safara allati safara bi nga xam ne uhiddat préparé nañ ko lil kaafirina yéeféeri waati llaha topp leen yàlla wa rasula ak yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam laallakum ndax yéen turhamuna def na leen yërëm wasaari'u njëkkalante leen ab julit bu jógee bay njëkkalante si lu baax rek la war a njëkkalante yàlla waxaatoon na ko sa suratul hadidi saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard fii tam mu ne wasaari'u na ngeen njëkkalante
ila maxfiratin jëm si njéggal min rabbikum bu jugee ci seen borom wa jannatin ak jan aljana joo xam ne xarduha yaatuwaayam as-samaawaat bee nag dafa waxoon ne ka xardi samaawaat dégg xarduha yaatuwaayam as-samaawaatu mooy asamaan wal ard ak suuf nga ne ko kuñ ko préparel mu ne uhiddat préparel nañ ko lil muttaqina ñeel ñu ragal yàlla ñi nga ne ko mooy ñam mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yuqimuuna dañuy yunfiquuna dañuy dépenser seen alal fi sarra'i si jamonoy yomb wa darra'i ak jamonoy jafe-jafe wal ak ñan mu ne wal kaazimina al xays Seynu Abidin sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag doomu Aliyun la dafa yore jaam bi di ko sottil ndox te satala gi di sotti ba ci kanam rek mu rëcc ci dal kawam te xoolal jaam ak sanga nuñ soriwante si kawe mu téen xool ko mu téelee xoon ko rek jaam bi ne ko wal kaazimiina al xaysa mu ne ko kazamtu xaysi mu ne jaam bi lu mu ko wax mooy ne yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne dañuy wan mer mu ne ko wan naa sama mer de jaam bi continué ne ko wala xaafiina anin naas yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi mu ne ko xafawtu xan ka jéggal naa la mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinina yàlla dafa bëgg ñuy rafetal mu ne ko izhab wa anta hurrun demal goreel naa la kii moo dëgg lislaam kii moo dëgg alxuraan kooku mooy kii nga xam ne moo toogoon di jooy ñu ne ko looy jooy mu ne damay xalaat bu ëllëgee yawmal qiyaam ba ñuy war a dem aljana ñii dem safara fu may dem man gaa yi ne ko kanaa du yaay sëtu Yonent bi mu ne looloo ma tiital ndax yàlla dafa wax ne fa iza nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun nee na bu yawmal qiyaama ba ñu wal bufta gi askan dootul amati te bu askan amatul dootuma bokk ak Yonent bi dara sallallahu alayhi wa sallam nee na looloo koy jooyloo ko mooy Seynu Abidin am na ñu ne Jaxfar la tuddoon dégg waaw yàlla nee na ñun muttaquuna yi la leer a wax ñan ñooy muttaquuna yi neel benn allazina mooy ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépenser seen alal fi sarra'i si jamonoy yomb wa darra'i ak jamonoy jafe-jafe muy benn mu ne wal kaazimina ak ñooy wan na alxaysa mer wan na mer xam nga mooy lan nit ki def la dara mu naqadi la nga mën koo wax ne ko tooñ nga ma ta waxoo ko nga noppi rek tabaxal ko loolu mooy kaazimina alxaysa yomb nag ñu tuuti la ko yàlla jagleel ñu mën ko wala xaafiina ak ñooy jéggale xanin naasi si nit ñi wallahu yàlla yuhibbu bëgg na almuhsinina ñi rafetal nga ne ko ak ñan mu ne walladina ak ñi nga xam ne ida faalu bu ñu defee faishatan lu ñaaw aw zalamu wala ñu tooñ anfusahum seen bopp zakaru ñu fàttaliku allaha yàlla suñu fàttalikoo yàlla rek fastaghfaru ñu jéggalu li zunubihim seen bakkaar yi mu ne ñi nga xam ne saa yu ñu defee bakkaar seen xel dem si yàlla ñu jéggalu yàlla te nag wa man yaxfir lu jéggale azunuba bakkaar illa allah mu ne nag su boobaa tam walam yusirru duñu nuur ndax bakkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne boo jéggaloo la ngay jéggalu da nga koy defaat yàlla du la ko jéggal la zanba maal istixfar wala istixfar maal israr mu ngi noonu walam yusirru duñu nuur ala ma faalu sa la ñu defoon wahum ñoom te bañ koy def yaalamuna xam nañ ko ulaika ñii ma wax la mooy ñan ñii mu limaale fii mooy ba mu commencé allazina yunfiquuna ba fii nee na ñooñ de jazaahum seen fay magfiratun mooy njéggal min rabbihim bu jugee seen borom wa jannatun ak ay aljana yoo xam ne tajri dana daw min tahtiha sa suufam al anhaaru yol nde yeey yenta xaalidina ñu sax dàkk fiiha sa foofa wa neex ma baax na ajrul xaamidina fayu ñi nga xam ne ñooy jëf xada xalat jàll na min qablikum la leen jiitu woon sunanun ay yoon jaaroon na fi fasiru dox leen fil ardi si suuf fansuru xool leen kayfa kaana naka la nekkee aqibatul mukazzibina mujjub ñi nga xam ne dañoo weddi woon yeneen tey te yàlla alag leen mu ne haada lii bayaanun ak leeral la linnaasi ñeel nit ñi wa hudan njub la wa mawxisatun ak waar lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla wala tahinu bu leen doye di mukk dégg nga fi ibtiqaa'il qawmi wala taxsanu bu leen jàq wa antum yéen al ahlawna yéenay féetee kaw waaye si kaw in kuntum muminina yàlla nee na su ngeen gëmee yàlla yéenay féetee kaw heure bu nekk léegi nag xare Uhud bi mu amee bañ gañee jullit yi nag gaañ si ñoom ñu bëri rey si ñoom ñu bëri ñu commencé di ko naqarlu waaw ñun jullit ñi gëm yàlla nun ñu mën a defee lii yàlla ne in takunu ta'lamuna
fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun yéen bu ngeen amee naqar ñoom itam amoon nañ ko si Badar comme yéen waaye wa tarjuuna min allahi maa laa yarjuun yéen ngeen yaakaar si yàlla ñoom luñ si yaakaaru kon nag foofu ngay déggee ne dafa xaraam si ab julit muy jàmbatu ndax in takunu ta'lamuuna jamono bu méttee si yow fa innal kaafirina ya'lamuuna ñoom itam yéeféer yi dana métti si ñoom waaye nag yéen li ngeen yaakaar si yàlla mooy muñ ndax as-saabiru fil jannati wa shaakiru fil janna muñkat bi mu ngi aljana santkat bi mu ngi aljanna kon nag in takunu su ngeen nekkee ta'lamuuna di méttilu fa innahum naka ñoom ya'lamuuna ñu ngi méttilu kama ta'lamuuna ni ngeen amee méttit wa tarjuuna yaakaar ngeen min allahi si yàlla maa laa yarjuuna lu ñu yaakaar dégg kon mu ngi noonu kon nag wala taxaafu wala taxzanu wa antumul ahlawna in kuntum mu'minin in yamsaskum bu leen laalee qurhun ay góom faqad masa laaloon na alqawmu nit ñi qarhun ay góom mislahu yu mel noona wa tilkal ayyaamu fan yooya nu daawiluha dañ koy windeel bayna naasi si diggante nit ñi wali ya'lam ngir na xam allahu yàlla allazina ñoo xam ne amanu gëm nañ minkum si yéen dégg nga shuhada si ak seede wala wa yattaxisu ñu jàpp koy minkum si yéen shuhada ak seede wallahu yàlla laa yuhibbu du bëgg azalimina tooñkat yi wali yu maxisa ngir na laabal allahu yàlla alladina amanu ñi gëm yàlla wa yamxaqu mu alak alkafirina yéeféer yi yàlla ne waaw am xasibtum ndax da ngeen a njorto an tadxulu ngeen dugg aljannata aljanna wala maa yaxlamillahu te yàlla xàmmeegut alladina ñi nga xam ne jahadu ñooy jihaad minkum si yéen yàlla nee na da ngeen yaakaar ne da ngeen di tëb rek yàlla dugal leen aljana te ràññele huñ ñu baax ñi ak ñu bon ñi wa yaxlama mu xàmme as-sabirina muñkat yi yàlla ne bu njëkk yéen a daan toog naan ko yéen ngeen dem xeex yi tey nag jàkkaat leen ngeen xeex lu tax ngeen di ragal wala qad kuntum nekkoon ngeen tamannaw na di mébét almawta dee min qabl an talxawhu njëkk ngeen di dajeeg moom léegi nag faqad ra'aytumuhu gis ngeen ko jàkkaar leen moom wa antum te yéen tansuruna yéen a ngi koy xool wa ma muhammadun déet muhammad sallallahu alayhi wa sallam illa rasulun lu dul yenente la boo xam ne xada xalaat jàlloon nag aaya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna moom la Abubakar di fàttali woon gaaya biñ demee ba gëlëm kenn ku nekk ne yonent bi génn àdduna bu fi kenn waxati ne Muhammad génn na àdduna Seydina Abubakar bi mu ñëwee mu ne leen man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut li qawlihi ta'ala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu kon mu ngi noonu afa immaata aw qutila inqalabtum ala ahqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurrullaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin dégg mu ñëw ne leen ku doon jaamu Muhammad génn na àdduna ku doon jaamu yàlla moo fi des di dund du mos a dee te yàlla waxoon ne Muhammad ab jaam la rek yàlla waxoon na ne wa ma Muhammadun déet Muhammad illa rasulun lu dul ndaw la boo xam ne xat xalaat jàll na min qabli lu ko jiitu ar rusulu ay yenente afa immaata ndax bu génnee àdduna aw qutilat wala rayeb ko in qalabtum da ngeen di wëlbati ko ala aqaabikum wane seeni tësën mooy ngeen wane ginnaaw li ma leen di xamal mooy yenente bu génnee àdduna képp ku wane ginnaaw wa man yanqalib képp ku wëlbati ko dégg nga xawla wa man yanqalib ko wëlbati ko ala aqibayhi ci ay tësënam falan yadurra du mën a lor allah yàlla shay'an dara wa sayajzi yàlla dana fay allah yàlla allahu yàlla ashakirina ñooy sant yàlla te maa ngi leen di xamal ne kenn du dee te dee am jotul wa ma kaana nekkul li nafsin ñeel bakkan an tamuuta muy dee illa bi iznillahi lu dul ndigulu yàlla kitaaban dele la boo téere la boo xam ne mu ajjalan bu ñu wutal dele la heure bu jotee rek lay nekk wa man yuridi ku bëgg sawaaba dunya fayu àdduna nutihi danañ ko jox minha ci fayu àdduna waaye wa man yurid ku bëgg sawaabal axirati fayu alaxira nutiha dégg nga nutihi danañ ko jox minha ci fayu alaxira wasa naji si danañ fay nag ashakirina ñay sant yàlla moo tax waaja dafa ñaawoon lool soxna si rafet lool mu xool soxna si ba ci kanam soxna si di jooy nag soxna si ne ko lan la mu ne damaa xam ne ñun ñaar ñëpp aljana lañ jëm soxna si ne ko lu tax nga wax lool mu ne damaa xam ne man ni ma ñaawee bët bu set nga may xool ak ñaawaay bi ngay gën di muñ rek
te yow itam ni nga rafetee man ci bët bu set bu ma lay xool di gën di sant yàlla rek te yenente bi nee na ash-shakiru fil janna wa sabiru fil janna kii muñ aljana la jëm kii sant yàlla aljana la jëm yow soo ma xoolee gën a muñ man taa yu ma la xoolee gën a sant yàlla kon nag kii sant yàlla ak kii muñ kay fuñ jëm aljana moo tax mu ne ko ñoom ñaar ñëpp aljana lañ jëm wax na dëgg dëgg kon mu ngi noonu wa man yuridu thawaba al-akhirati nuti minha wa sanajzi danañu fay ash-shakirina sant yàlla ndax safaanu sant yàlla mooy weddi yàlla waaw te yàlla bi mu koy wax surtout Ibrahima dafa wax ne la in shakartum wala in kafartum gis nga loolu la fi teg soo santee yàlla rek yàlla dolli la waaye soo santul yàlla rek da nga koo weddi waaw da nga koo weddi wa sanajzi shakirin mu ne wakaayin ak a bëri min nabiyin ci ay yenente boo xam ne qutila wala xaatala ñaar yëpp ñëw na qutila xeex na maawu ànd ak moom wala nga ne xaatala xeex na maawu ànd ak moom ribbiyuuna way jaamu ji yàlla kasirun ñu bëri mooy kojug yàlla waaye fa maa wahanu doyadi wuñ lima asaabahum si leen jot fi sabilillahi si yoonu yàlla wa ma daaw fuuta lottuñu wa ma stakaanu te tawatuñu wallahu yàlla laa yuhibbu du bëgg as-sabirina kon dégg nga wallahu yàlla yuhibbu kay bëgg na as-sabirina ñii muñ gis nga ko te wax na shakirina fii mu ne sabirina ñooñu yàlla daf leen a bëgg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog rek ba ci kanam mu ne mbiru jullit a yéeme mbiru jullit moo yéeme su ko yàlla nattoo mu muñ yàlla xéewalal ko su ko yàlla jéggal ko su ko yàlla joxee xéewal mu sant yàlla dolli ko waaw dégg dima asabu fi sabilillah wa ma da'ufu lottuñu wa ma stakaanu te tawatuñ waaye Sénégal moom tawat rek wallahu yàlla yuhibbu bëgg na as-sabirina muñ kat yi da nga naa xamoon ne Sénégal léegi xéwal gi bëri na fi de wala bëriwul jamono cher rek waaye bëri na de ndax surga yi li ñuy am léegi bu njëkk njaatige yi sax duñ ko daan am dëgg la wala dëgg beneen bi mooy koo ci gis mu ngi téye téléphone boo xam ne bu ko jaayoon jënd ci saakob ceeb te tollagul fu mu koy jaayee koo gis mu ngi da ngay gis ko daan yor ñaari yére kese xëy suba jaay benn ba pour dundee ko léegi yaa ngi yor yére yu bëree bëri te tolloo foo koy jaayee kon nag comme kenn xiifagul bay jël di jaay nañu xam ne nag nañu sant yàlla rek mu dolli ñu waaw nañu sant yàlla rek mu di ñu dolli xaalis mu ngi am kanaa kay jamono moo cher nañ ko ñaan yàlla rek mu yombalal ñu jamono waaye nag xaalis yi moom mu ngi ñëw ci nit ñi xale yi sax bu njëkk ñaar dërëm lañ doon laaj waaye léegi xale yi seen dépense sax yokku na léegi xale yi bu ñu xëyee dañuy am juróom wala fukki dërëm wala 100 francs waaw te bu njëkk kii dem marché la ñuy jox 100 francs waaw kon nag dañuy boole di sant rek waaw boole koog wér gi nga xam ne moom la ñuy yàlla di defal ndax da ngay dégg ñu ne la wér soxla bu nekkee ñaar wér bokkut ci waaw wér bokkut ci nit ki ne bu la yàlla defee wéroo su boobaa da nga xam wér nan la mel boo demoon ci hôpital yi rek da ngay fàtte yow sa ñàkk gi waaw da ngay jàpp ne yàlla may na la lépp waaw ndax da nga fay gis ñoo xam ne ñu ngi fa toog bu ñu sañoon lépp luñ am ñu joxe ko ngir wér waaw kon nag wa mastakaanu du ñu tawat de wallaahu yàlla yuhibbu sabirin dégg mu ne wa maa kaana newut xawlahum seen wax illa an qaalu lu dul ñu wax rabbana yow suñu borom ixfir jéggala lanaa ñeel ñi zunubana suñu bakkaar yi wa israfana ak suñu jéggi dayo mooy suñu yàq fi amrina suñu mbir wa sabbit yàlla na nga saqal aqdamana suñu ndëggu wansurna yàlla nag ñu dimbale xalal qawmi si nit alkafirina ñu weddi yàlla ba ñu waxee loolu rek fa ataahumullahu yàlla jox leen sawaba dunya fayu àdduna wa husna sawabil axira ak rafet ak fayuk alaxira wallahu yàlla yuhibbu bëgg na al muhsinina ñay rafetal yàlla dafa bëgg ku rafetal yàlla bëgg na ku rafetal ba bëgg kuy wax sax mu rafetal waaw yàlla dafa bëgg lépp ñu di ko rafetal gis nga waa ji ñëwoon ci buur bi gént bañam yëpp wadd buur bi dafa gént bañ yëpp wadd mu woo firikatu gént bi ne ko damaa bëgg nga firil ma sama gént gi xam nga lu mu ko wax mu ne ko buur yow de sa famille yëpp dañu leen rey ci sa kanam nga jàkkaarloo ñoom buur bi jël ko tëj mu waat keneen koo xam ne kuy rafetal la ndeysaan
mu ne ko dama bëgg nga firil ma sama gént gi te moom yëgul ne firi woon nañ gént gi mu ne ko buur kontaanal sa mbokk yëpp yaa ciy gën a gudd fan yow ku gudd fan ngay nekk pourtant la mu wax la kee wax waaye buur bi jël ko jox ko cadeau ndax lan li mu ko wax ne ko di yaay gën a gudd fan sa famille yëpp yaa ciy gën a gudd fan kon kay mooy la waa ji waxoon rek dañuy rey sa mbokk yëpp sa kanam ak yaay gën a gudd fan si sa mbokk yëpp waaye ni ko kii waxee moo ñaaw kii nag ni mu ko waxee dafa rafet dafa ñëw ne ko buur kontaanal yow ku gudd fan ngay nekk ndax sa famille ñi si gën a gudd fan nga bokk soo waxee loolu mooy ne ko kay la kee waxoon moom nga dëggal waaye ni mu ko waxee waxin bi waaw moo tax yàlla bëgg nit buy wax na rafetal kàddu ga waaw kàddu yàlla dafa bëgg ko moo tax mu ne wallaahu yuhibbul muhsinin yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla in tutiu su ngeen toppee alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ yaruddukum danañ leen delloo ala ahqaabikum seen ginnaaw fa tanqalibu ngeen wëlbatiku xaasirina di woy perte bal li fi nekk kay allahu yàlla mawlaakum mooy méngoo seen mbir wa huwa moom xayrun naasirina moo gën si ñuy dimbal sanulqi danañu sànni fi qulubi alladina si xolu gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ar-ru'ba ak lox muy ragal dégg nga waaw yàlla day jël seen xol yi sànni ci ragal mooy la daloon banu nadir dégg nga bi nga xamee ne ñëw nañ di jéem a tàppaas yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla wa xasafa fi qulubihim ru'ba yàlla sànni ci ñoom ak ragal ñu commencé daw nag yuxribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin kon yàlla nee na ñu gëmul yàlla yi suñ jàkkarle jullit lu tax jullit di leen man yàlla mooy sànni ak ragal ci seen xol yi ba dootuñ leen ñeme bi ma ashraku ci li nga xam ne bokkaale nañ ko billaay ci yàlla ma lam yunazil loo xam ne wàcceewut bii sa loolu sultaanan benn lay wa ma'waahum seen tàppuwaay annaaru mooy safara wa bi sa bon na maswa zalimina saxuwaay ñi nga xam ne ñooy tooñ wala xat sa dëgg-dëgg sadaqakum dëggal na ne allahu yàlla waxdahu digam dégg nga istaxusunahum jamono bi nga xam ne yéen leen di rey bi iznihi ci ndigalu yàlla hatta isa fashiltum dem ba nga xam ne échec ngeen wa tanazatum ngeen di xëccoo di xuloo dégg nga fil amri si mbir ma te mooy wàcc nga ñu wàccoon xeerawat wa hasaytum ngeen moyoon ngeen mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waxoon ne bu leen wàcc xeer yi min ba'di ma araakum ginnaaw ba leen yàlla wane ma tuhibbuna la ngeen bëgg tam mooy alal minkum am na si yéen man yuridu koy bëgg ad-dunya àdduna wa minkum am na si yéen man yuridu ko bëgg al axira summa sarafakum topp yàlla soppandil leen hanhum walis yéeféer yi li yabtalikum ngir yàlla nattu leen rek léegi nag loola daw yooye ngeen di daw wala xad afaa ankum yàlla baxal na leen wallahu yàlla zu fadlin borom ngëneel la xalal muminina ci ñi gëm yàlla mu ne gis nga xare Uhud bi mu méttee lool gaa yi di daw yàlla ne daw yooye sax bakkaar la istusxiduuna jamono ba nga xam ne yéen a ngi sori di daw wala talwuuna nangu leen a gestu sax ala ahadin si kenn war rasulu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan ak njàmbaar ga mu nga toog yad'ukum di leen woo fi uxraakum ci seen ginnaaw dégg nga nee na lii yëpp defoon ngeen ko fa asaabakum foofu la yàlla fayee na leen ko xamman ak njàqare bi xammin ci kaw njàqare li kay laa tahzanu ngir ngeen bañu jàq ala ma faatukum ci li leen faat wala ma asaabakum du caagin li leen jot wallahu yàlla xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloona si li ngeen def suma anzalallahu ginnaaw ga nag yàlla wàccee min bahdil ghammi ginnaaw njàqare ga yàlla indi amanatan ak kóolute nuaasan gëmmentu goo xam ne yaxsha dana leen ko muuree wa taif dëgg dana ko muuree taifatan kuréel minkum si yéen wa taifatun geneen kuréel ga nag ñoom de am na si ñoo xam ne moo tax foo dem da nga fa fekk ñu bon mu ne ginnaaw ba ñu waxee ne yeneen bi dee na am na ñoo xam ne ñoom ñi ngay dawaale di wutaale ay yéeféer yuñ làqatu maanaam fekkee yeneen bi dafa dee ñi fexe nag gaa yi rammu leen ba ñee duñ leen rey waaw moo tax mu ne wa taifatun am na geneen kuréel goo xam ne qad ahammathum yitteel na leen anfusuhum seen bopp dégg nga ña ngay daw di wuti fu ñu làqul yazunnuna ña ngay njorto billahi si yàlla xayral xaq lu du dëgg zannal jahiliya mooy njorto ku réer mooy yaakaar nañ ne yeneen bi dee na léegi nag ñuy dem si yéeféer yi yaquluna di wax naan hal lana dégg nga déet di ñuy ñeel minal amri si mbir mi dégg nga min shay'in si dara qul waxal ne innal amra naka mbiri kulluhu yëpp lillahi ñeel na yàlla
yàlla ne jamono jooju nag yuxfuuna ñi ngay nëbbu fii anfusihim seen bopp maa laa yubduuna loo xam ne duñ ko feeñalal laka ñeel la yaquluuna ñi ngay wax naan law kaana su nekkoon la naa ñeel ñu minal amri ci mbir mi shay'un dara maa qutil naa duñu rey haahunaa fii yàlla ne ñoom ñi ngay taxaw naan su fekkoon ne ñun ñooy dogal konoon duñu xeex bañ di ñu rey yàlla ne qul waxal ne law kuntum bu ngeen nekkoon fii burujikum ci seen tata yi su ngeen demoon làqatu seen néeg ya gën a am sécurité konoon su boobaa bu yàlla dogalee ak dee la barasa dana génn alladina ñi nga xam ne kutiba dogal nañ alayhim si ñoom alqatlu xeex yàlla nee na su fekkee ne nit ki yàlla dafa dogal ci moom ñu rey ko ci benn place su ñëpp toogee moom dana génnal boppam dem ba foofa bu yeggee ñu rey ko konoon nag noonu lay demee dana génn ñi nga xam ne yàlla dogal na alayhim si ñoom alqatlu xeex ila madajiihim ba fañ war a tëdd li yebtali ngir na nattu allahu yàlla maa fi sudurikum li nekk seen dënn yi wali yu mahisa ngir mu jëqee maa fi qulubikum li nekk seen xol wallahu yàlla alimun aji xam ne bi zaati suduri li nekk si dënn yi inna alladina naka ñi nga xam ne tawallaw dëddu nañ minkum si yéen yawmal taqal jamaani bis ba ñaari kuréel yi tasee mooy kere xare Uhud innama stazallahum xamal ne jëx-jëxal na leen asheytaanu seytaane mooy moo leen waxoon ne yenent bi deena bi ba'di ma kasabu ci leen li ñuy fàgg woon mu ne wala qad xafaa baxal na allahu yàlla xanhum si ñoom inna allaha naka yàlla gafurun aji baxale la xalimun aji lewen la yaa ayyuha alladina amanu e yéen ñi gëm yàlla laa takunu bu leen nekk kalladina comme ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ñu weddi woon yàlla waqaalu ñi ngay wax li ixwaanihim seen mbokk yi ne buñ leen bu ida darabu bu ñu saddee fil ardi mooy suñu tukkee di xeex yi ñu ne aw kaanu wala ñu nekk xusan di xare ñi ngay wax naan law kaanu bu ñu nekkoon xendana si ñun ma maatu duñu dee wa ma qutilu duñ leen rey yàlla ne lii de li tax ñu koy wax li yaj'al allahu ngir na yàlla def zalika loolu hasratan muy perte fi qulubihim ci seen xol yi wallahu yàlla yuhyi mooy dundal wa yumiitu yàlla mooy rey wallahu yàlla basirun aji xam la bi ma taamaluuna si li ñu def wala in qutiltum su ngeen xeexoon fi sabilillah si yoonu yàlla aw muttum wala ngeen dee te reyuñ leen la magfiratun ak njéggal minallahi bu jógee si yàlla wa rahmatun ak yërmande yàlla nee na képp ku génn dem di xeex yi te yàlla tax nga dem ba sa yoon nga dee te xeexagoo wala nga xeex ñu rey la nee na yàlla moom moo lay jéggal dégg nga xayrun moo gën mi maa yajmahuuna ci li nga xam ne yéen a ngi koy dajale wala in muttum su ngeen deewoon aw qutiltum wala ñu rey leen la tuhsharuuna def na leen panga ilallahi jëmale leen ci yàlla yàlla ne fa bima rahmatin ci sababu yërmande yonent bi lay wax ne ko ci sababu yërmande ak baax minallahi bu jógee ci yàlla leen ta nga nooyal lahum ñe leen ba tax ñëpp topp la kon njiitam nii la war a mel dafa war a nooy am yërmande walaw kunta soo nekkoon fazzan nekk ku dëgg ku ñaaw jikko xalisal qalbi nekk ku tar ji xol konoon de lan faddu danañu jeex min hawlika li la wër ñëpp dem bàyyi la fi kon fax ku del baxale hanhum si ñoom wastaghfir lahum dee leen jéggalul yàlla wa saawirhum ngay diisoog ñoom fil amri ci mbir yi waaye fa iza azamta soo dogoo nag fa tawakkal na nga wéeru xalallaay si yàlla inna allaha naka yàlla yuhibbu bëgg na al mutawakkiluun ñi nga xam ne ñooy wéeru si yàlla in yansurkumullahu su leen yàlla dimbale fala gaaliba lakum amul kenn ku leen di not waaye wa in yaxsulkum bu leen yàlla gàccalee nag fa man zal ladi ana kan mooy ki nga xam ne yansurkum moo leen di dimbale min ba'dihi ginnaaw yàlla wa alallahi si yàlla moom de fal yatawakkal na si wéeru almuminuuna ñi gëm yàlla sadaqallahu alazim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين